woote nañu li ñuy tuddee concert de casserole nga xam ne def nañ ko fi ñaari yoon ci at wi mooy jumtukaay boo xam ne wax ak Macky Sall la ci anam goo xam ne war naa mun a yomb sénégalais bu ne waaye muy jur résultat boo xam ne ëpp na beneen résultat boo xalaat muy communication bu am solo boo xam ne xale bu am 10 ans sax mën na ko wax def ba mag mu am 95 ans te du génn këram day taxaw ci terrassam wala mu taxaw ci buntu këram wala mu taxaw ci ëttam àdduna yépp di dégg ni Sénégal am na lu ñu naqari ci ni ñu yoree seen réew ak ni ñu yoree seen alalu réew. ñetteel bi mooy beneen rassemblement boo xam ne woote nañ ko le 6 janvier muy rassemblement bu mag a mag li am solo mooy lii du guléet fàttaliku leen bi ñu waxee affaire pétrole maa ci njëkk a bind ab téere ñu ciy wax di ci wax ba benn télé tugal bu ñuy wax BBC bind ci ab article ca la ñu doog a jóg nag commencé fi ay manifestation waaye dañ naan sénégalais départ la am waaye amul arrivé mën na xeex waaye munu koo yàggal tey dañuy gis ay réew yoo xam ne dañoo am gëm-gëm di xeex ay ati at ay weeri weer gis nañ li xew Iran gis nañ li xew feneen ak feneen laajuñu sénégalais yi sacrifice bu toll noonu waaye dafa jot ñu defaraat suñu réew mi ndax coono gi sénégalais yi di métti na te dara waralu ko lu dul yorin gu ñaaw gu ñu yor réew mi li tax nag le 31 décembre am na ñu bëgg a wax naan waaw li tax ñuy woote 31 décembre nga xam ne date républicaine la président war a wax ak askan wi kon waruñu def lii mbokk yi est-ce que président la Macky Sall respecté na république est-ce que bu respecté woon république lii muy doxal ci réew mi dina ko doxal moom moo njëkk a jalgati république ci tëj jaay doole utiliser justice di dal ci kaw nit ñi utiliser gendarmerie di dal ci kaw nit ñi di ngemb ñu luubal alal réew mi non seulement dara du leen dal waaye da leen di jox promotion ñu gën a am doole gën a mën a luubal alal réew mi kooku est-ce que républicain la est-ce que respecté na république bi ñu jàpp ni nag comme datu république bi la république bi mooy kan mooy citoyen sénégalais yi nga xam ne ñooy république bi ñoom it ñoo war a wax ak Macky Sall ñoo ko war a envoyer un message ci date républicaine bi ren jii mooy doon fukkeelu yoon ak benn bu Macky Sall di wax ak sénégalais ci 31 décembre mu dese ko benn rek muy bu daaw bu déwén incha allah mu abal ñu réew mi ren ji mooy fukkeel yoon ak benn est-ce que Macky Sall li mu diggee woon ak yéen waa askan wi ci fukki at ak benn yooyu est-ce que Macky Sall respecté na ko kenn ku ci yéen mun na koo tontu moo tax li ñuy def 31 décembre bugg koo def diggante 20h ba 20h30 léegi li ñuy def noonu muy concert de casserole askan wi mooy wax ci datu républicaine ak président de la république ne ko kontaanuñu ci ni ngay doxalee réew mi te dañoo bëgg mu jeex fii lekk askan wi amul possibilité di def loolu li fi nekk du fi jóge looloo tax ñu choisir date boobu kenn gënuñoo nekk républicain ndax li ñuy xeexuñu ko ngir suñu bopp de république bi moo tax ñu koy xeex république bi moo araamal ñu luubal alal réew mi république bi moo araamal ñu gannaaw bu ñu luubalee alal réew mi ñu ne dara du ci tegu kon république boobu mooy wax ak président Macky Sall du Ousmane Sonko du benn leader politique du benn leader société civile waaye askan wi république bi mooy wax ak Macky Sall lii rek doyoon na ci ñu def ko waaye boo ci boolee ñaar yi nga xam ne lu am solo la mooy ni ñuy jëfandikoo justice pour di tëj ay gor di leen métital kaaw Pape Alé Niang ngi fi tey am na 22 ci ay ndaw Sénégal yoo xam ne defuñu dara lu dul wax seen xalaat ci internet wala ci rajo wala ci télé ñu jël leen ne leen rëpp ci kaso bi boobu jamono ay ñu doon jaay drogue ak ñu doon defar faux billets ñu doon defar léegi lii ñu ngi ci mbedd mi di dox ñaareel bi nga xam ne war nañu tax ñu génn ak ñu manifester ba Macky Sall xam ni kontaanuñu mooy njëg yi mbokk yi Sénégal yi sonn nañu
lu doon jar fukk démb tey mi ngi jar juróom fukk. kon ñi ngi woo Sénégalais yépp ñu xam ni ñun ñoo mën a dooleel suñu bopp te saa suñu néewalee suñu bopp rek dooleel nañu Macky Sall ci loo xam ne luy gaañ réew mi la. kon le 31 bëgg nañu fu waay nekk ci Sénégal waa àdduna yépp dégg ni manifeste nga ni am nga lu la naqari ci ni ñu yoree Sénégal ni ko Macky Sall yoree. ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen jox dig daje ci événement yi nga xam ne tudd nañ ko léegi asalaamaaleykum wa rahmatullah.